ci mots invariables yi nga xam duñ soppi ko ginnaaw bi nga xamee ni defoon nañ leçon les conjonctions tey dañ daan automatiquement dañuy ñëw ci l'intersection bi nga xam ni moom moroom la ci bi jiitu di les conjonctions. Donc l'intersection mooy li arab di tuddee xalfu taajub mooy wàllu yéemu admiration yéemu ci dara. Donc définition moom l'intersection bokk ci mots invariables yi nga xam ni ñoom toujours duñ soppiku kalimaan غير متغير yi ci la bokk. Définition bu gàtt en résumé dañuy gis ni il sert à exprimer un sentiment, une émotion, un ordre. L'intersection moom day leeral benn yëg-yëg lay leer bu nit ki amee wala benn émotion ku defe naa ku ne war na ko xam mais li arab di wax infial émotion bu nekk ci yow moom lay exprimer moom lay leeral fixé ko wala benn ordre benn mbir benn système waaw moom la l'intersection di leeral. Intersection nag wala l'intersection yi bokk na ca baat yi ñu fixé ci tableau bi bokk na ca o ak shit he allo e of ela yi ay baat la yoo xam ni dañu nekk moo yoo xam te si nii ñoom lañ tuddee l'intersection di wax rek position bi mu nekkee nature ba cosaan la intersection la maanaam parce que fu ñu ko waxee rek dañuy yéemu ñuy gis benn mbir boo xam ni dañoo jaaxal ñu yéemu ba am ci benn sentiment ba tax ñu yéem génn sentiment bi nga am oh lii def tay nga ne oh wan ni sonal nga ci te wala na extra moo tax baat yi nga xam ne moom lañ jëfandikoo ci situation boo ci tollee baat yi lañu tuddee l'intersection. Donc leçon xam naa du jar muy gudd solo ci vidéo bi ak ci table bi ni mu gàttee daanaka noonu la définition bi gàttee jëf muy guddal di jël espace bu bari waaw parce que ko xool nii rek comme ni ko waxoon rek automatiquement day daal di mën a nekk loo xam ni day leer nañ ci sa bopp kem sa niveau supérieur bi nga xam ne am na ko incha allah donc bañ a fàtte abonné partager toujours pour être le premier à savoir les vidéos suivantes. Wa salam.